نور الدارين في حتمة الحامي عن الحارين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما مبارك الابتداء ميمون الاقتداء الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك أولى ثم إلينا وجه الخطابا تكرما وأنفسا أطابا فقمت قائلا مع امتثالي أمر جميل جل أم مثالي يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب الهدى إليك مني بشر مقدمة في خدمة الذي القديم قدما يلا صل أبدا وسلما على نبيك سراج العلماء سيدنا li ngeen di def aajowul ndigal ndax loolu nee na mooy seen yitte mooy yitte woo Sëñ Tuubaa rek te loolu moo ñu fi bàyyi ñun ñëpp moo ko fi bàyyi moom mi itam di leen di sant di leen gërëm bu baax daara Itosan Borom Touba nee na ànd naa ji yéen ci seen xol ak ay cëram waa kay alhamdulilah nee na bëgg gi ngeen bëgg Sëñ Tuubaa yittewoo ko nee na tawfeex ju rëy la rek moo leen ko may wasalli ya rahimu wal tusallimi ala nabiika ash-shahir al-alami sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil hali wal maali ya man yaqudu li mudallim marra علي أثرا قد تنير بالرام ولتواثل بشارات القدر مزازعا لغير نحوي القدر يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بجميل نافع قد سمي صل بتسليم بلا انتهاء عني على النبي ذي البحاء بسم الله الرحمن الرحيم حمدي وشكري لمن كل به سارا لهوردا دون سخط عند سرسارا حمدي وشكري لمن كل به سارا لهوردا دون سخط عند سرسارا له سنائي وردواني بلا سخط مسقاد لي من بني ديمان أنسارا لله كل لدى آبار مكرمة منها ارتحلنا وفيها جم من سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارتي فارقوا الدارين أو سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارتي فارقوا الدارين أو سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارتي فارقوا الدارين أو سارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدي إمام سيبرا بسم الله خديمي بركة كتدك برم طبع بعد الحمد والشكر لشيخنا ووسيلتنا وكليتنا هنا وهنا برم طبع وأحمده على بابه وبابنا فيه قدوتنا مولانا في طريقة مام شيخ إبراهيم فاللم باي المريدين mbokki murit yi ak mbokki taalibe yëpp mboolem koo xam ne yaa ngi nuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi lay nuyu noo ngi lay siyaara te di la jox sa yéeguwaay ak sa àgguwaay bi nga amee ci ku tedd ki borom Tuubaa tey jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifatul aam li taifatil muridiya gën a yàgg gën a wér ba naal yim naalal Sëñ Tuubaa lépp mu defee ko nu kawe njottam ak rakkam yëpp di ko ñaanal ci Sëñ Amdi Moodu Mbend Fall mi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Muridiin di jaajëfal bu baax a baax mbokki waa daaray ëttu waxtaani borom Tuubaa
waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo ñenn ci ŋànk ñi ŋànk liggéey bi ci ni ko almuridiya tuddee tey jii nag dëppook fukki fan ak ñaar ci rakkaati gàmm 1443 ci hijriya tombeeg bisub aljumaa nu ñëwoon fii nag doon siyaati Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké waaye ñëw doon yeesalaat waaye ñëw it doon jébbalaat liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey la Sëñ Tuubaa te mooy daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa ginnaaw bi nga xamee ne tàmbali na liggéey bi ci ndigalu sëriñ bi ñu ciy dox di ci dox ba sëriñ bi dogal liggéey bi agsi fii yaakaar naa mboolem kuy topp internet yi daara ji liggéey bi ump la waaye nag bi ñu gisee ne liggéey bi aajowaat na mu delluwaat ci borom liggéey bi mu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ bi ngir ñu ñëw xamalaat ko liggéey bi waaye nag doon sàkkuwaat ndigal ci liggéey bi ak yi nga xam ne dolliku na ci. ginnaaw bi itam gis ngeen sëriñ Saliou Mbacké moom sëriñ Fallou moom sëriñ Souhaïbou sëriñ Saliou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou nga xam ne ñoom lañ àndaloon ñëw ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké doon ko leer la liggéey bi doon sàkkuwaat ndigal ci sëriñ bi. ginnaaw bi itam gisante nañ ak ku baax ki muy Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. jébbal nañ ko itam hadiya yi waa daara ji mu toll ci 20 nuuru daara ni ak juróom-ñett ak lenn ci hadiya ci xaalis sëriñ bi itam nangu na ko te it rafetlu na liggéey bi itam. waaye ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ Saliou Mbacké moom sëriñ Fallou Souhaïbou bu jottali na ko it mbooloo mi muy mbooloom daara ëttu waxtaane borom Tuubaa jottali ko itam seenu doxin wi itam ñun ñëpp xam nañ ne mooy waxtaane sëriñ bi tàmbalee ci moom yem ci moom ba tax nu sàkkal ko daara tudde ko daara ëttu waxtaane borom Tuubaa ay mbooloo nekk ca di waxtaane sëriñ bi ak i mbiram ginnaaw bi ko sëriñ bi leeralee loolu itam leeral ko itam yëngu gi nga xam ne daara ji mi ngi ko yëngu nga xam ne bokk na ci li nu ëppaloon solo ci gisanteeg sëriñ bi muy yëngu boobu yi nga xam ne daara ëttu waxtaane borom Tuubaa mi ngi koy amal fii ci Touba te ñëpp ràññee ko ana loola mooy lan mooy seetlu nan ne saa su muharram ñëwee ci weer wi suñ ci amee 20 fan ak juróom-ñeent am na mbooloo mu nuy gis ci dëkk bi rawatina su waxtu 16h jotee ci tàkkusaan mbooloo mu nuy gis ci jumaa ji ci penk bi ñu toog di jàng xasida di jàng alquran di bernde ak di yëkkati xasida mbooloo moom itam doon mbooloom ahlu xasida waaye di dippee seen bopp nag ëttu waxtaane borom Tuubaa mbooloo moom yi saa suñ demee nag ba waxtu woowu ñu def liggéey booba di ci teertu weeru safar waaye di ko ci tatagal waaye di ci dab mbégum sëriñ bi saa suñ demee nag ba weeri feeñ baa mu ñàkk a feeñ danañ dox di sant sëriñ bi di yëkkati xasida wër jumaay Tuubaa wutali nag garage Dakar wala fu sob sëñ bi loolu yi nag ginnaaw bi ñu ko leeralee sëriñ bi ne ko noonu lañ ko defee saa su weeru muharram teroo ñu ne tey jii nag la ñuy séntu weeru safar mbooloo moom yi ànd ko ahlu xasida yi nekkee ci dëkk bi ak ci bitib dëkk bi ñuy teertu weeru safar barkeeloo ko ca Sëriñ Tuubaa doon wax ci weeru koor yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadadi mbooloo moom itam di mbooloom daara ëttu waxtaane borom Tuubaa loolu di seen yitte ñu ñëwoon nag doon ko joyal sëriñ bi di ko xamal ne ko kat liggéey bi kat fii la toll waaye nag bis nekk tey Mbàkke liggéey baa ngi noonu loolu ci jox ndigal ñu wéyal loola sëriñ bi itam wax nañu ne ci ay kàddoom xëy na diggante bi nga doon wax xëy na xaw naa xat loolu ba du leer waaye ci li mu wax ci ay kàddoom mooy liggéey bi moom nangu na ko te it danoo baax rek di ñëw di leeral si waaye nee na motu ko woon sax ndax xam na ne ñi ngi ci bëggug Sëñ Tuubaa te it ñi ngi ci li Sëñ Tuubaa bëgg te noonu loola xamal na ko boppam nee na xamal gi mu ko xamal boppam rek nee na daa doyoon sëkk walis ñu ñëw waaye nee na itam xelam dal na lool ci ginnaaw bi nga xamee ne ànd na Sëriñ Saliou Mbacké te muy am dalum xelam mbooloo mu ko gis nee na lu ca xelam daloon xelam dana ci gën a dal
nee na it xelam gën naa dal ci mbooloo mii di ëtt waxtaane borom Tuubaa waaye mbooloo mii di ahlu xasida ginnaaw bi mu ne itam nee na mën nanoo wéyal liggéey bi te nee na it nee na lii nu nekk nee na moo ko fi bàyyi nee na mooy ñoŋal liggéey bi Sëñ Tuubaa bi fexe ba liggéey bi Sëñ Tuubaa bi ñoŋu te nee na ñun ñoo nga ca kon nag nee na ñu góorgóorlu ci te dox te wéy rek nee na mi ngi suñ kanam mi ngi suñ gannaaw loolu nag ñoo ngi santat Sëñ Tuubaa ci ginnaaw bi nu gisanteeg sëriñ bi tam jox ñu kàddu yii kon nag ay kàddoom la ñoo ko doon joyal di leen xamal ne leen gisante nag sëriñ bi kàddu yii lañu wax ci diggante sëriñ Saliou ak ñu toog loola kon leer na ci mbokki taalibe bi yëpp kon nag bis ni ki tey noo ngi jaayantewaat ak Sëñ Tuubaa ci liggéey bi nu nekk ñi xamal waa àddina sépp ne leen du liggéey boo xam ne danoo jug rek di ko def waaye dañ caa am ndigal njëkk ca fa ñëpp yi sàkkoo ndigal fa lañ sàkku ji ndigal mu ngi ci Mouhamadou Mountakha Mbacké mii ginnaaw bi itam jox nañu ndigal ci liggéey bi ci nii ñu ci doxee nee na buñ ko yokkut sëñ bi nee na buñ ko wàññi te nee na itam lii nuy def nee na moom la waroon nee na moom la waroon ci mu def ko kon nag suñ ca nekkee sëriñ bi nee na ñoo ko nee na moom lañ ci nekkal kon nag nanu gën a féddliwaat laxasaay kon ñoo ngi xamal waa addina sépp ne leen féddliwaat nañu sunu laxasaay ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi waaye rawatina ci teertu weeru safar ci ginnaaw bi ñu jotaatee ndigal ci sëriñ bi mu xamal nañu ne mën nañ ko wéyale noonu ñu koy defee te jéem koo yokku mi ngi ànd ak noonu kon nag lépp lu dox taxaw sunu kanam danañ jaar ci kawam jàll loolu moom ñoo ngi ko xamal ñëpp ndax ginnaaw bi ñu amee ndigal ci sëriñ bi gannaaw loolu itam ñoo ngi ciy woo ñëpp liggéey bi yaatal nañ ko mboolem koo xam ne yaa ngi dégg daara ëtt waxtaan borom Tuubaa baa nga bokk ca baa nga koy safoo baa nga koy topp ñoo ngi lay jaajëfal waaye ñoo ngi lay woowaat ci liggéey bi ngir du ànd ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ginnaaw bi nu ki sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké joxaat liggéey bi gannaaw loolu itam jébbal nañ ko hadiye yi mu toll ci ñaar fukki nu darin ak juróom-ñett gis nañ ko noonu def ko ci wëlis ak lenn ci xéewal bu ñu ko joxaale nuyoo ko ne ko lii kat diggante bi dafa xaw a xat waaye bi nu sëriñ Saliou joxee ndigal ne sëriñ bi nee na mën ngeen agsi lu mu gàtt mbokki taalibe yi seen positif dajal nañ fi lii ngir xam ne kat yow Mbàkke sa yitt jëpp day xasida ndax gis nañ ni ngay doxee ak ni ngay waxee lépp xasida rek la ñu gis ne luñ la mën a indi lu dul lii la ko gënal te mas na noo dégg it nga wax ne Nuuru Daarayni am nga ci firnde moo tax nu fàggu limub Tuubaa ci Nuuru Daarayni dajale ko nag ñëw jox la ko muy sa xasida sëñ bi wax ne bëgg na ci lool te nangu na ko te nee na mu ngi ñuy ñaanal Sëñ Tuubaa teg nu loxo aar nu yiir nu te sottal liggéey bi ba mu sotti coleet te mu ànd ko ak moom kon daal loolu yi moo doonoon kàddu yi nga xam ne moom la ñu jëlee ci sëriñ bi ci ginnaaw bi ñu ànd ak Sëñ Saliou moom itam ñu koy ñaanal moom Sëñ Saliou Mbacké moom Sëñ Abdou Lahad moom Sëñ Souhaïbou ak Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëñ Fallu moom Sëñ Souhaïbou moom it mi ngi doon bëgg a ñëw sax waaye ginnaaw dafa am ngànt ñaan ko Sëriñ Saliou kon ñi nga xam ne itam ñooy jëwriñ yi te bëggoon a ñëw te mujj am ngànt ñoom itam ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne jot nañu agsi ku ci mel ne Almouridiyyah jóge ba Ndakaaru Sëñ Fallu Diop mii muy KPTV muy Khelcom production ñu ànd moom liggéey bi muy télé bi nga xam ne yaakaar naa ñun ñëpp miin nañ ko ci àddina ak ëtt waxtaane borom Tuubaa Sëñ Alla Ndiaye ñu ànd nag moom ñu doon jël yëf yi ñoom itam ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci positif bi ak yittoo gi nga xam ne yittoo nañ ko dara ji di leen ñaanal mboolem fi télé yi yegg yàlla na fi télé yi yegg ca kaw a kaw a kaw ci barke xasida yi kon sëñ Mor Talla ak Serigne Cheikh Diop sëñ Mor Ndiaye wakkaana kan sëñ Mouhamed Thiam sëñ Bassirou Ba ak mboolem murid dina àndaloon ngir noonu ñëw gisante ak sëriñ bi kon li daal mu doon kàddu yi ñoo ngi jaajëfal ñëpp wa axiru daxawaana sant nañ borom Tuubaa jërë ngeen jëf waxtaane Bamba bu wér lan def mu doon li ñu war ba ñuñ ci dox di ko wër sëriñ bi rek kañu saf waxtaane Bamba bu wér lan def mu doon li ñu war ba ñuñ ci dox di ko wër sëriñ bi rek kañu saf waxtaane Bamba bu wér lan def mu doon li ñu war ba ñuñ ci dox di ko wër sëriñ bi rek kañu saf Seex Muntaxa Mbàkke yàlla na gudd fan gën a wér naalam yi yépp na mat mu gën di yàgg te wér Seex Muntaxa Mbàkke yàlla na gudd fan gën a wér naalam yi yépp na mat mu gën di yàgg te wér ku dem mu dem ku demul mu dem sëriñ bi la gis sëriñ bi rekk a ko ñor yàlla na fi yàgg te wér
ku dem mu dem ku demul mu dem sëriñ bi la gis sëriñ bi rekk a ko ñor yal na fi yàgg te wér Cheikh Mountakha Mbacké mooy mbégum murid yi ndaxam ni mel ci Bamba ñu yéem yal na fi yàgg te wér Cheikh Mountakha Mbacké mooy mbégum murid yi ndaxam ni mel ci Bamba ñu yéem yal na fi yàgg te wér subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoon wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yal nañu jekk màggal gi addiyee maam Cheikh Ibra